loolu moom yàlla ak yonentam waaye sunu jàmbaar ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo samp xalimaam ne loolee ngeen wax loolu lay dëggal shahidtu ana allaha rabbal xalq seede na yàlla mooy buur mi def yëpp ñu ne teg mu ne wa ana muhammadan rasulul haq muhammad mi yàlla ko yónni dama ne diggante ba ak tey déggaatu fi kenn ku seede Sëñ Tuubaa buur Sine Coumba Ndoffène Diouf képp moo fi seede waat Sëñ Tuubaa keneen koo déggaat ci waxiitu buur la topp waaye ma yekkoor fa ne buur fan ne o ten képp o te le 7 juin 1903 te jaxoon fa ten daana jafeñ na o leen saderan o leen xalaatiran kenn ñëmu ko xalaatu diggante parcours Cheikhul Khadim fi mu jaar fépp dama ne kenn mësu koo seede 1866 Daaru Salaam 1888 sancub Touba 1891 Sëñ Touba génne Touba dem Mbacké Baare Jolof le 10 1895 ñu génne Xaadimu Rasuul kenn seedewul mu dem diggante Jeewal ak Kokkeek Louga Ndar Ndakaaru Conakry Grand Bassam Benek Dahomey Mayomba Lambaréné le 11 novembre 1902 mu del si waat Sénégal gi kenn séddiwut Sëñ Tuubaa kenn maa wax loolu kenn séddiwu ko koo dégg na séddi na ko séddiwu ko mu jóge fa ñëw Ndar jóge Ndar ñëw Sanosi jóge Sanosi ñëw Daaru Salaam jóge Daaru Salaam ñëw Daaru Marnaan ci rakkam borom Daaru Muxti am fa 6 mois kenn séddiwut mu jóge fa ñëw Njaareem gii fanaan Njaareem bët ñu jalax ko mu dem Touba Toul jóge Touba Toul dem Tiwaawan kër si mburu bëggee ak mbokkam am Alaaji Malick Si jóge fa dem Ndar le 7 juin 1903 Buur Sine rek mu jël engagement ferme moom rek képp kot donc déggoo keneen ku quoi moo tax bés bi jaru na àddina wërngal këpp ñu daw ndax ki nu may jàmm noonu ki nu may ki nu sauvé enseignant touriste ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ki nu garanti ki pelede ñëpp nag boolem julli ñëpp la pelede wa najjihim wa aafihim wa tubbihim wala tubaaridum bi zanbihim fa innahum wa in adawka ya aat li gaflatin lam yusriku bika aat wa innahum abdaanum la taqdiru ala balaika li doobin yasharu qulubuhum la tatamil abada ila diwaka min huna ila xadda lakin ma dul jawari afdal naqbal xabaay ki pelede Sëñ Tuubaa ñëpp la pelede ya malikal mulki ya man zalla an qawadin irham jami al wara ya haadiyan rada hukmat al mustafa goge an kulli mafsiratin wa taramil xalqa ya man jadum bada afawtu an aday turani man dafa li ghayri samana ko ki pele de ñëpp jëgal ñëpp kooku kenn képp moo ko joxoñ baaraam ne ko yawa ba ko kenn mu tax muy Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf asalaamaaleykum wa rahmatulah